alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammadin nabil ummi wala rasul salim rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani fa xawli. ñu ngi leen di ziar bu baax comme niñ koy faral a defee rek di indi ay njariñ ci turu yàlla yi ak ay njariñ ci gàncax yi. léegi tey li ñu indi ci wàllu bayre secret alxuraanul karim ñaari aaya yoo xamante ne moom lañ fi indi wax leen nit ki nga xam ne bëgg na bayre nan lay def ba am ko ci incha allahu taala. mu nekk alxuraanul karim. alxuraanul karim shifaa li naas la. alxuraanul karim su fekkee ne nit ki nga koy jëfandikoo yomal xiyaamati suñu borom day jël xijaab doxale ko digganteem ak ñi nga xamante ne gëmuñu kon mooy maanaam koy jëfandikoo rek di nga tàbbi àjjana. ñaari aay yi ñu indi nag bu njëkk bi kaannahunna yaaxutu wal marjaan lay doon. ñaareel bi wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda. ñaari aaya yooyu la ñu indi tey ci wàllu bayre. ki koy liggéey ni mu koy defee dafay bind kaannahunna yaaxuta wal marjaan mu bind ko 313 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett la koy bind wala wa kaannahunna yaaxuta wal marjaan su ko bindee ba noppi mu bindaat wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda moom tam mu bind ko 313 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett. su bindee yooyu ba noppi léegi loolu saafara la koy daf koy daal di xàmb ut xorom polle ak lem ak parfum boo xam ne amul alcool. bu ko defee su utee yooyu heure su sangoo ba noppi day toog wérd wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda 313 itam incha allah noonu la koy jàppoo. su ko dee def balaa yàgg tey su fekkee day politique bëgg am mbooloo dina ko am. su fekkee dafa bëgg nit saf nit ñi dina ko am. su fekkee dafa bëgg fa mu nekk mu siiw fa. su fekkee dafa bëgg am programme bi ko waajal su ko dee def incha allah dina am loolu. te bayre bu ànd ak wërsëg la tam bu nit ki day jëfandikoo da koy yombal wërsëg. su dee commerce boutique am day dox. su dee day def menuisier dana bëri commande. su dee day def liggéeyu maçon dina bëri ay chantier. su dee waykat la dina gën a siiw incha allah. lu yomba def la te indi nañ ko leeral ko ba mu leer. li ci des mooy def tajriba bi moom def expérience bi. képp koo xam ne yaa ngi ko def comme ni ñu ko waxee incha allah su fekkee da nga si jublu am bayre da nga koy am. di leen tàggu di leen dox dig daje ci yeneen jotaay di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.